أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على من أسري ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi yëkkati kàddu ci turu Cheikh Abdoul Fattah mi nga xam ne mooy jëwriñu màggalu Kazu Rajab mu yebal nu ànd ak njaboot gi yëpp ci njiitul al imam Cheikh Ahmad Rifaa'i ak mboolem njaboot gi. defe naa ne saal bi tey xaw naa am jafe-jafe sax ci mbooloo mi war fee toog kon loolu màggal gi moo toll noonu ak ndigalul sëriñ bi lu mu joxe wax ne mboolem ñi nga xam ne ñooy njaboot gi nañ teewe ji jataay boobu yi ndax am solo boo xam ne jataay bi am na ko solo. kon ñoom ñëpp ñëw nañ wuy si, xam naa dañ leen lim bu fi xajee waaye ñëpp ñëw nañ. sët yi ci njiitul sëriñ Cheikh moom si Abdul Karim mi nga xam ne moo mag ci sëti Cheikh Modou Fadil, waajuram Cheikh Abdul Karim moo magoon ci njabootuk Cheikh Modou Fadil. moom itam bis bi mu koy defal defe naa le 21 bii lay topp le 20 sëriñ Cheikh Jorel moom Baye Cheikh Coro moom itam mi ngi fi teew. te xam nañ ne conférence bi sët yi def ren ji sëriñ Cheikh Hafsa lañ ko tuddee, ku ne xam diggam ak ni mu demee di rakki sëriñ bi waaye diggam ak Cheikh Mahamadou Fadel ni sët yi ñoo tànn loolu yi Cheikh Abdoul Fattah wéyal ko. maa ngi gis sëriñ alxaaji Mahamadul Fadil moom Cheikh Amdi Moustapha Mbacke fii ci Njaareen. kon njabootu sëriñ bi gi jógee Touba waaye njabootu imaam sëriñ Souley Gaye ñoom itam yegsi nañ fi ci njiitul sëriñ Mahamadul Fadil Gaye. mboolem rek ñi nga xam ne daal ñooy njaboot gi bokk yi ñëpp teew nañ ànd ak sëriñ Abdoul Ahad Ka meeru Touba moom ci délégation bi la bokk. kon gouverneur ñoo ngi yëkkati nuyoo boobu ci turu Cheikh Abdoul Fattah mu jóge ko ci Cheikh Aboul Baraka mi borom màggal gi di Cheikh Mahamadul Fadil, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. ci ndigalul Cheikh Mahamadul Muntaqa mi nga xam ne mooy Cheikhul Khadim ci kaw suuf. Cheikh Abdoul Fattah moom itam am ndigal ci magam Cheikh Mouhamadul Bachir moom itam ci ndigal loolu, waaye Cheikh Mouhamadul Murtada di rakkam di jëwriñam moom itam moom nag mu yëkkati ndigal loolu yi moom teg ko ci loxol Cheikh Ahmad Rifaa'i ak mboolem ñi nga xam ne ñooy ay rakkam ak sët doom yi ak sët yi ak taalibe yi jëwriñ yi ñu bàyyi ko Ndakaaru gis nañ leen, gis nañ daayira soppe yi wax nañ léegi soxna Aram Caam ñoom itam di taxaw taxawaay bu rafet. ñu ñëw indi nuyoo boobu teg ko ci sa loxo, waaye ni ñu ko ubbee woon ci njëlbeen ga mooy ñaanal ku tedd kii ñuy teew ngir moom tey muy Cheikh Mahamadul Fadil, ndax ñaan du doy te des ko soxla. ñi gën a màgg gën a baax ñoo gën a soxla ñaan. bu ko kenn doon doyal ku tedd ko sallallahu alayhi wa sallam doyal ko, te saa bu ñu ko tuddee dañoo war a julli ci moom. kon ñaanu googu dañ koy jiital ak Cheikh Mahamadul Fadil mi tax ñu tase fii, waaye jottali ko ci sëriñam ba waa juróom wa royukaayam ba di Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. soo ko wàcce nag ci mboolem njaboot gi, ci mboolem bokkam ya, tàmbalee ca bokkam ja Cheikh Moustapha al Karim, waaye ca waa juróom ja Daaru Muxti Daaru sa mbokk njabootu sëriñ bi yëpp rek bu ma ko waxee ba yegsi ci sunu bokk yi nga xam ne daaw ni ñu ko waxee sànq ñoo àndoon màggal gi daaw bi ñu wàññi ko sunu borom jëfe ji coobareem, waaye wàcce ko nag ci mboolem jullit yi nga xam ne ñoo dawlu, ndax ñaan ñëpp xaj nañ ci, waaye ñaan ñun ñi nga xam ne te faw dañ leen fekki ndax kenn du ci mucc. sunu borom jéggal nu te defal ñu yërmande tawfiix fii ak fa nu jëm. Cheikh Abdoul Fattah ne nuyoo boobu bu ñu ko tegee sa loxo na nga ko jottali kilifa yi ci ministère de l'intérieur Serigne Mouhamadou Bamba, waaye Serigne Mouhamadou Bamba Cissé mu tegal ko ci njiitul jëwriñ ji Serigne Ousmane Sonko nga xam ne wax naa sànq ne diggam ak màggalu Kazu Rajab kóllëre la, ñun ñëpp xam nañ ko, waaye diggam ak Cheikh Aboul Baraka itam ñun ñëpp xam nañ ko. kon nga tegal ñu loxo bi nuyoo bi ci loxoom, ñaan ko moom itam mu jottali ñu ko ca kilifa ga di ki jiite réew mi di Serigne Bassirou Diomaye Faye ak mboolem nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi, ndax ci daje bi ñu daje dafa doon loo xam ne du officiel la. di la nuy ñaan itam nuyoo boobu yow sa bopp di la sant, di la tax gërëm ci sa taxawaay bu rafet ak ci yittewoo goo xam ne yittewoo nga ko lépp luy mbirum diine ci région bi nga xam ne moom nga yilif ci Touba, waaye ci màggalu Kazu Rajab bi mu jëm.
nuyoo boobu itam nga jottali ko ci mboolem chef de service yi nga xam ne ñoo fi teew gis nañ kenn ku nekk taxawaayam ak yéeneem ak pas-pasam ak wax gi mu wax ne fas na yéene li koy kilifaam digal dana ko def ndam ko war a defe te mu ànd ak yéene ak sellal kon nuyoo boobu la sëriñ bi waxoon ne nañ ko teg ci sa loxo. ñu ñëw nag ci bis bu am solo muy bisu Kazu Rajab nga xam ne moom ñetti xew-xew ñun moo tax ñu tase fi tey mooy al israa al mi'raj ak màggal fàttaliku ga nekk ak Cheikh Mouhamadul Fadil àdduna benn bu ci nekk mate ko doy sëkk kon bis la boo xam ne jullit yépp ko bokk doomi aadama yépp ko bokk ndax ci la borom bi subhaanahu wa taala defaloon jaamam ba waaye di soppem ba muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kéemaan goo xam ne mësu koo defal kenn ci ñi mu bind muy rañaane ko min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa waaye yéege ko nag loolu rek doyoon na kéemaan waaye yéege ko mu dem ba fa ko soob ca péyam yu kawe moom borom bi subhaanahu wa taala alquranul karim wax ñu ko subhaana lasi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa alladi barakna xawla li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu basir boobu ay rek jaroon na daje di ko settantal di ko nafar di ko waxtaane jaroon na di ko def ay bis ak i weer waaye nag booba mu doon lu kéemaani loo xam ne mën nañoo wax ne kenn mës ko am ni ko ko sànq waaye yemut ci loolu mu jële ko fa yéege ko ba fa ko soob ca déedéem yi kawee te wax ne ma dalla saaxibukum wa ma gawa te li mu leen wax nii mu leen ko waxee la amee ndax moom wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa yéege ko mu dem ba fa ko soob waaye mu jox ko fa la ko soob fa awxa ila abdihi maa awxa loolu tam jar na daje di ko jàng di ko nafar di ko gëstu di ko càmbar ndax lu bare ngi ci biir bokk na ci rek lañ ca mën a xam ñun mooy julli juróom ca bis boobu bii la ko borom bi subhaanahu wa taala farataale kon képp koo xam ne wax nga ne yaa ngi fàttaliku yoon bisu al isra wal mi'raj yaa ngi def anniversaire julli te julli mooy ponk bi gën a màgg ci diine as-salaatu imaadu diin kon ponk bi gën a màgg ci diine nga xam ne mooy tax ñu nuy wax mooy julli te ci bis bii la ko borom bi subhaanahu wa taala joxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu doonoon juróom fukki julli waaye ci yërmandeem mu dem ba nekk juróomi julli ki ñuy fàttaliku di ak Cheikh Mouhamadul Fadil daana ko leeral di wax niñ ko séddalewaale ci nawaafil yi ba nga xam ne juróom yi mooy farata waaye kum soob mën ngaa coobarewu def ko ba muy juróom fukki julli kon moom jàngalekat bu mag la woon daana ko leeral mu doon bis boo xam ne sëriñ bi ci boppam wax na ko leeral ko ni ko alquranul karim waxe fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awxaa ila abdihi ma awxaa waaye riñaan gi yëpp sëriñ bi da cee bind ay téere yoo xam ne yooyu rek moom itam waxtu wane ñu di ko jàng waaye war nañ koy settantal surral amini ma al amini fawqa al amini lil asfiyaay di ko nettali bay mel ne daa fekkee woon moom xeexoo ba nam doon xewe qad xaaza faxra min xiina asra bil jismi jëhra loolu tam dafa mel ne dafa tontu borom xam-xam yi doon wax naan ruux gi moo rañaan waaye jëmm ji rañaanut waaye mu ne bil jismi jahra te bu ñu xoolee alquranul karim bi abdihi lay wax abdu mooy nit ku ànd ak jëmmam ak yaramam ak xelam kon sëriñ bi dafa leeralaale foofu lu baree bari waaye muy wane nag taraanga ja nga xam ne ñu tedd ñi mu doon romb wan ndax maqaama mi ko yàlla defal ko kenn niñ ko doon teeroo niñ ko doon yaatale niñ ko doon màggale qad qaddamoohu idwaajahu waxtaramoohu dawi naqaay wa saada fihim wa baana anhum wa siina anhum baada irtiqaay defe naa ne xasida boobu rek moom itam jaroon na ñuy daje ay bis ay weer di ko jàng di ko nafar di ko tekki di xam li nga xam ne moo ci nekk kon muy bis boo xam ne bisu karaama la ndax riñaan min al masjid al haram min al masjid al aqsa loolu karaama mënu ko gën a mag rawatina nag ba ca des nag moom mooy nag yëgg nag moom riñaan gi waaye mi'raaj ba nag boobu moom moo ci gën a te doon kéemaan waaye bu kon xar baax la waaye bisu gëm la gëm yàlla waaye al imaanu bil xayb yuminuuna bil xayb lu mu ca teg wa yuqimuuna as-salaa
te salaa boobu ci bis boobu la wàccoon kon bisub karaama la bisub mu'jiza la bisub teraanga la boo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ci teral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bisub ngëm la dëggal la ndax sayyiduna Abu Bakr ni Siddiq dàkkentalam woowu ñu koy wax saddeex ñun ci wolof ci bis boobu la ko amoon ndax xew-xew boobu kenn mësu koo dégg bi mu waxee ñu ne loolu nag moom nag doy na waar la kenn ku nekk fa xelam toll muy waxee noonu moom mu ne bu fekkee ne sallallahu alayhi wa sallam ma ko wax dëgg la bu ko fekkee moo ko wax rek dëgg la nga xam ne moom gëm na ko ba lu ñëwee ci moom dëgg la loolu kon bisub dëggal la bisub gëm la bisub màggal la bisub teraanga la daj yooyu yëpp daje ci muy bis boo xam ne kon jullit yëpp ko bokk waaye doomu aadama yëpp ko bokk ndax mooy rasulu rahmati mooy rasulul alamin wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin waaye mooy ki yàlla yónni ci mbooleem bindeef wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi mooy nit ñi kon sallallahu alayhi wa sallam bisam bisub jullit yi la bisub bindeef yëpp la waaye rawatina nag bisub njabootu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bis boobu nag sunu borom baaxee ñu ci ku tedd kii di Cheikhna Muhammadinil Fadil feeñ ci mu doon bis boo xam ne kon doon dañ koy màggal ci loolu itam di ko fàttaliku di jàngaat siiraam yàlla dogal na bu weer wi teroo macha allah mboolem mbokk yi mboolem njaboot gi mboolem jullit ji lay wax dañuy jàng alquranul karim di ko def hadiya Cheikh Mahamadul Fadil yi ñu defoon léegi nii di ci ñaan waaye di jàngaat alquran jooju yi nga xam ne nag ci kéemaanu yonent bi gën a màgg nag moom mooy alquranul karim waaye Cheikh Mahamadul Fadil fonkoon alquran lool mënoon ko lool bind ko ay yoon daan ko jàng daan ko jàngalu teraanga yi gën a rëy juñ mën a defal doomu aadama ku mokkal alxuraan la ko daan defal mu yóbbu màkk léegi la yóbbu màkk yomb dem màkk yomb waaye booba jafe woon na ku mas a bind kaamil alxuraan mu teral alxuraan ci yow teral la yow mi nga xam ne yaay xafisu kitaabillah waaye yóbbu la fa nga xam ne mooy barab yi gën a tedd mooy des joxe farata am na ñoo xam sax ba mu leen di yóbbu seen mataguñu ay mukallaf waaye da leen doon teral ñoom di teral alxuraan ci ñoom di soññi nit ñi ngir ñu fonk alxuraan di ko jàng di ko déglu di ko xam muy kon koo xam ne buñ koy fàttaliku ni ñu waxee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp ko bokk noonu la ñuy waxee Cheikh Mahamadul Fadil ñëpp ko bokk mu doon bis boo xam ne itam moo ko daan dundalal bopp bu bis bi ba saa ñëw day dem ca kër sunu maam ju tedd ja waaye sunu waajuru tedd ja Sëriñ Afiya Ahmadu Ñang bu demee siyaare njaboot ga siyaare soxna Hawa siyaare njaboot ga fa nekk ñëpp bokk yi fekk ko fa ñu dundal fa bokk jokk fa bokk gi ni ko borom bi subhanahu wa taala diglee loolu itam ñu ngi ñaanal Sëriñ Mouhamadul Mahmoud mi làqu sunu borom doolu yéen ma ndéem ndax moom fa la ko sëriñ bi daan fekk bi Cheikh Mouhamadul Fadil làqoo itam Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadil mi nga xam ne moo taxawal nag moo wootee nag màggalu ko soo jëm noonu la ko daan defee di dem ci kër googee di fa fekk sëriñ Mouhamadul Mahmoud kon sëriñ Ibrahima mi fi làqu bu yàggul ñu ngi koy jaale di ko ñaanal moom itam waaye di ñaanal sëriñ Xaadim Ahmadul Xadim mi fi nekk suñu borom dëgëral ko te yàggal ko fi kon sëriñ Cheikh Mouhamadul Fadil moo ko daan dundal waaye Cheikh Moustapha Fadilu moo ko wootee ànd koog rakkam ju baax jii sëriñ Cheikh naa doon wax ci léegi muy Cheikh Mahamadul Amin ak seen rakk yii fi nekk ñu ñaan yàgg fi loolu téwér ñoo daan dundal màggat ñi ñoo ko taxawal muy dox ba yegg si fii Cheikh Mahamadou Lamine yàlla dogal bisam moom ni ñu ko waxee léegi duggaat ci bisu màggal bi kon ndaje mi ñaari bis yooyu la waaye ndajem Serigne Abdul Karim mi nga xam ne moom itam le 21 bii la Serigne Cheikh di dundal bis boobu bii Serigne Baye Ndaam gis naa ko moom itam muy Serigne soxna Mbène Fadil nga xam ne ci jigéen ñi moom itam moo ci mag kon bokk yëpp a teew moo tax saal bi mel nii tey saal bi moo tax mu mel nii Kazu Rajab nag ni ñu ko waxee Cheikh Ahmadul Fadil ku ko wax rek wax lislaam wax yërmande wax bëgg Serigne Touba waaye bëgg bindee fi doomu aadama yépp loolu moo tax ñu daje fi tey di ko fàttaliku di ñaan suñu borom dimbale lu ñu àgg ci jàmm ak salaam fekke ko ci jàmm ak salaam ñëpp ñëw ci jàmm dellu ci waat jàmm ak salaam ndog yi suñu borom musal ñu ci gouverneur ñuy dénkaat chauffeur yi ni nga ko waxee woon ñu leen di dénk ñu def ndànk sëriñ bi mu waxee Cheikh Ahmadou Rifaay daana ko leeral code de la route boobu ñuy wax
daw ndànk yegg ndànk la waaye sax du dal ndànk maanaam dal mooy nuzul mooy wàcc ndànk jóg ndànk yegg ndànk nit sax bu yegsee dañ naan ko dalal ak jàmm waaye waxul sax dalu waaw nañ daw ndànk yegg ci jàmm ak salaam kon nañu bàyyi xel te moom kat defe naa ko dala bu bi mu ko waxee am na lu mu ci waxatoon boo ko doon firi ci jamonoy léegi ji xam naa sëñ Njàmbe ñoom transporteurs yi laay bañ waxuma leen nag waaye permis à point de sëñ Fall waxoon man maa ngi déglu waxam joo xam ne daf ne woon jël nit ñi rek mel na ku yëfu sëfu leen ay bàyyi ma ay doomi aadama yu yàlla teral ngeen sëf def leen daal àgg nañ sax ak yërmande ja ak yaatal ga ak tedd nga ja waaye nee na am na ci loo xam ko ci def sax dañoo war a xotti sa permis loolu mooy permis à point léegi boo demee Europe dañ lay jox 25 points am na yoo xam ne boo ko defee ñuy teq juróom nga defaat yeneen ñu teq fukk am na ci yoo xam fukki point lay génne loolu te bu permis bi jeexee da ngay passé jiwaat kon loolu Cheikh Amadou Fadil ba mu koy wax ci ay années 50 xaw ma 60 mooy permis à point ci waxee nu jamono léegi ji loolu nag transporteurs yi ñoom jàmbaar lañ ay liggéeykat lañ waaye waxuñu leen waaye daa bëgg rek ak nosu ndax l'islam dafa nosu bëggut anarchie l'islam lépp a nosu fii nag kenn mënta xër ba ne imam ba ne tisbaar juróomi julli laa koy def déedéet lépp dafa am wala nga wax inna salata kanat ala al muminina kitaban mawquta yëpp alquran da ko wax kon nosu julli jee ko war a gën a def kon ñi ñaan ñëpp ñëw ci jàmm dellu si ci jàmm ni ma ko waxee woon sànq njaboot gi ñëpp teew nañ bi sëriñ bi joxee ndigal ñëpp waa kër sëñ Afiya Ahmadou Ñang waa kër sëñ Afiya Mbàkke waa kër sëñ Ibrahima Mbàkke waa kër sëñ Aliou Ndiaye Guédé moom itam màggalam bisam gi sorewul ku ne xam ne diggante moom Cheikh Moussa Fadil xam diggante moom Cheikh Mouhamadou Cheikh Ahmadou Fadil daanaka moom it moo ko sore yëpp gi benn kii la waaw waa kër Cheikh Amadou Bachir wax naa leen ak Cheikh Amadou Motada ñoom waa kër sëñ Ibrahima Bousso sëñ Fallou Abdou Kharija moom it dafa nekk ci liggéey waaye sëñ ki mu fi yebal nag moom daanaka moom daa kii bi waaw kon sëñ Lahat ñuy maire bi waa kër sëñ Afia Bousso waaye waa Moukhaddamatoul Khidma ñoom dañoo jaxasoo ba xam naa ñaari bataay yëpp lañu fi teewee kon daal nañ xam ne Cheikh Aboul Baraka gis na ni ñu wuy see ndigal li mu joxe woon jaaree la ko ci Cheikh Abdoul Fatah nee na kon xolam sedd na mi ngi leen di wax waaw leen góor dolli leen a laxasaayu xam ne liggéey bi ñëpp ko bokk waaye lu nekk nag am na jàppal diw maanaam jéego bu ne am na buy njëkka fi ñu tàmbalee waaye Sëñ Fall moom ñëpp ko bokk bis bii ñëpp ko bokk ñun dañ ci amaat wàllu googu di ko ci dundal bokk ko ñëpp waaye bisub lislaam la bisu ko tedd ko sallallahu alayhi wa sallam la nga xam ne mooy soppeeb sëriñ ba mooy royukaayam mooy léppam moom mi nga xam ne sëriñ bi bëggutoon keneen ku dul moom xeñtuutoon keneen ku dul moom muy sallallahu alayhi wa sallam moom rek la sëriñ bi doon xeñtu kon bisam moom ñun ñoo ci war a jiitu ñoo ci war a man lépp nañ ci war a taxaw nañ ko ca taxaw kon ñu ngi sant bu baax di gërëm di bañ a guddal di ñaan ñu dellu dem fekke ko jàmm ak salaam ñëw ci jàmm fekk fa jàmm nekk fa ci jàmm lépp lu ñu fa jaan suñu borom nangu ko waaye nu delluwaat ci jàmm ak salaam kenn bañ a gaañu kenn bañ a manqué kenn bañ a am benn jafe-jafe asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh